booba yow boisson yi ñaata laa la ko joxe woon boisson king yi laa la wax ñaata laa la ko joxe woon. yow lan nga may engagé ni naan boisson king yi parce que dama cee gis loo xam ne neexuma. waaye boisson king yi li nga ma ko joxe kay xam nga ko. bu ndaw bi ñaata laa la ko nga jaay. ma ne 1600 man ma koy jaayee 1800. ok sa gars yi nga xam ne ñoom ngay jaayloo ñëw nañ sama kër Pataas Mbaye ñëw na fa bu ndaw bi moom moo ko jaayee 7000 francs bu mag bi 10 000 keneen ki maalaw ñëw na 7500 la wax beneen bi 12000. yow koolal bàyyi sa caaxaan léegi nag xam nga yéen bawol da ngeen bugg affaire xaalis nga naan yow boisson boobu def mën a jar neex na nag waaye mënut a jar 12000 nan la ñuy jaayee carton boisson boobu 12000 beneen bi ñu koy jaayee 7000. booba seetal yàlla ci li ngay def weeru koor wi ak neexaayu boisson bi bu taxee ngeen di ci teg loo xam ne di teg askan wi lu metti loolu tegu leen ko fenn léegi nag li ma lay xamal mooy bis ni ki tey sama business ak yow dafay jeex li tax muy jeex mooy man xaw ma clip karab business damaa bëgg ñu teg ko ci axe mais yow tegoo sa business ci axe. voilà dama lay xamal leen man du ma nitu caakaan laa wax li ngay wax na la leer nañ man du ma nitu caakaan de. en tout cas man ñii dem leen jox pour ñu liggéey ñu daan doole am lu ñu yóbbu seen njaboot. lu ci mën a xew dina leer lu ci tegee santage wallaay. dama ne lu ci mën a xew dina leer parce que Pataas Mbaye bi mu dikkee sama kër xam naa ko dalasi laa ko jox man rek dalasi laa ko jox ala kulli alim ci yow la yëg si waat maalaw 50 dalasi laa ko jox ñoom ñaar ñëpp li ma leen jox mutul 2000 francs boisson yaa ngi suma kër suñ ko soxlaa dina ñëw mais yow bis ni ki tey laa bëgg sama liggéey ak yow jeex parce que yow xamoo jàmm déglu ma rek yow xamoo jàmm dama la fekk ca àll ba ngay sàmm ma jëlee la fa ngay sàmme indi la ci liggéeyu noble mais comme yow xamoo teraanga yéen pël yi xamu leen teraanga xam nga yéen pël yi xamu leen teraanga xam nga lu ngeen xam leneen ñun teraanga ci ñun la fekk baax waaw ñun yàlla def ñoo teral démb tey doog a ñëw dama lay wax rek man dooma yaakaar ba tax nga bëgg maa yàpp ñoom mataas maa ngi nii di dama ne man dooma yaakaar ba pare di ma yàpp ma ne li nga ñaanee suma xaalis laa soxla tey li nga wax nag bu leeru wallahi azim amul sama njaatige nga amul del dem lay dum li ma nga duma man soo ma dumaa dutoo dumaati maa la mën naa dem ci ñoom fekk maa la mën naa dem ci ñoom fekk jant bi du soo te suma xaalis jotuma ci ma ne xaalis lañ ci loolu duma ci waxaat ma ne nañ dem ñu xool bu leen fekkee yàq fayda rek yow da ngaa ñàkk jom yow amoo benn fulla. waaw yow loo sonal bëgg ma gis ba tey sax danga da ngaa ñàkk jom. da ngaa ñàkk jom waaw ma laaj ana jom fu muy nekk nit. ana jom fi muy nekk si nit yow yaay ñoo xamante ne duñu tàmm woor ba nekk muus kàllaf duñu mën a woor. mo problème mooy damaa wër jom sama yaram yi wër sa ba ma yaram ba soon gisuma jom kon kay bàyyi ma naan te xam naan li ma mot si king bi soo ko mosoon doo woorati. doo woor xanaa xamoo king bi boo ndogoo nga naan ko lay gën a neex. man soo ndogowul ma naan ko lay gën a neex. da ngaa am benn jom. nga jugal fii waaye baax na. jugal fii doo ma toog kii fàtt naa ko yow dama bëgg ren. waaw ñu ndogo ci kër Pape Modou Fall. Pape Modou Fall. waaw directeur des emplois. salaamaaleykum. waaleykum salaam. ça va na ngeen def. ana ma numbe ça va. dama ak yow man kii la. ñëw. ça va. dama fa classe. vraiment ça va bien. naa la de. yaa ngi ci jàmm. dinaa naa kaa xëy na yaa ngi cool. sama namu la. billaay maa la raw. gisuma fii. waay ah. ça va bien. yaa ngi cool. lu bees. nii nga def ci koor gi. booy boo xamee nit bu am ni gan tamit da ngay xam sa bopp. loolu la wax su ma dem ko Pape Modou Fall ndogo ji doo dem rek loolu laa doon wax. kër Pape Modou Fall. waaw directeur des emplois. doo dem walaay ndogo de. Bakk yaa doo dem. an kay. doo dem. loolu moo tax dama dem. Pape Modou sama xarit la léegi fàtte na la. kooku Baye Fall la sama xarit la. xaatu maaleykum wala demoo. fii xol bi daa jéem bu ko déglu. xoolal chéri bul wax dara man maa lay yóbbu man ak yow. baax na ba ci kër Pape Modou Fall ñu ndogoo foofu. ay waay. du ma topp si garaaw du ma topp. xam man nitu yàlla la. maaleykum ma nitu yàlla la. nitu yàlla. Bakk yàlla. bàyyi naa la booy bi. amul benn problème jël naa ko. sama gaar nga yenn saa yi. mais ay deko ne ko. dalaa bugg rek parce que da ngaa ñaaw. tooju xam fes. deelu leen ko. Bakk yàlla deelu leen ko. dama ñamam ma ñamam. waaw doo ñamam moom. man ñamantuma ak yow. gisuma fii man ñamantuma ak yow. xool foor na. man su may ñam kii laay ñamanteel. sa ñàkk classe gaa ngi nii. doo woor da ngaa ñàkk fayda rek. waaw gis nga tey fii la woo tey. xoolal nañ dem ci biir kër gi ci biir chambre bi ñu toog waxtaan. yow loo bëgg yàlla ñu def ba mu tëb. acca fii c'est le bégé. man sonn ma. maa la ko ma sonnul xanaa yow yaa sonn. man laay man chaque jour ka jafee ñu iri ma yow mos ñu laa iri. ndax man nume koo bàyyi ma dox doxal booy bi de.
de boo dem ko Pape Modou Fall moo ne topp yàlla na de Pape Malo maa la ko mbola Pape Malo kër gaa nga toj de Pape Malo kër gaa nga toj kër gi nan la tëjee. waaw kër gaa nga toj ngay nelaw Manumbe Manumbe lan la def di. fi naa toog maama di waxtaan waaw. ma naan ko dama bëgg ñu seeti Pape Abdou Fall Pape Modou Fall Pape Modou Fall waaw. waaw directeur di wax moom benn booy dugg si booy ak jigéen anamu. iri na ko fan la ko iri jëm. ci néeg bi ban néeg. sunu néeg Manumbe. yedd naa am bañ de Manumbe si bëccëg weeru koor gi bu la dee iri. nee naa ko Manumbe bàyyi bu koor gi jàll nga doog jax booy bi du doxal ko mu ne ma noonu bàyyam doxal ko yow ca xam nga naa loqal yow mi caga nga rek. xool xaj ñi nga yëfi xaj ñi ngay def. yëfi góor yàlla la Manumbe. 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 waaye jëndal fii nga na. góor yàlla yëfi góor yàlla waxuma la ko nag waxuma la ko de boo nekkal foofu. jigéen la bu ko laajaat yow da ngaa pat jigéen si bëccëg weeru koor. Papa Malo lan la. lan ngay iri xale bu jigéen nga tëjoo fii si biir kër. waaye dañuy waxtaan. waxtaan bëccëg weeru koor gi nga kapat. waaw. non loolu mënu am. waaye dañuy waxtaan rek Papa Malo. looy waxtaan ak moom. waaw waay ah Malicouma nee na ma jigéen nga pat ci biir. waaw damay waxtaan ak moom laa wax. looy waxtaan ak moom na génn taxat. bakk yaa waxtaan daa bëgg a daw kaar gi de waa déglu du ko fi dawale. daa bëgg a daw kaar gi mais père loo ma yaakaar nii. yow fi xat Vraiment. yow xat nga rek. mën naa mën ba yow fan incha mu allah. naan moo namu. mu naan moo namu. ok bébé. waay mu naan moo namu taxa xat yi ngeen doon yëfi xat yi laa gën a bañ. mu ne la bàyyi seen yëfi xat yi ngeen di def. amul mbe. Papa ah Papa Malo te kii du doyal kan du doyal. réer saa yi mën na yóbbu ko tabax yi fu la ko yóbbu tabax yi lan. bakk boo ñëwaatee sa kër boo. yaa ngi feneen yow man nga yàq man nga yàq. yàqalu la. man la ki yàqal lay kay. yàqal. doomi xaj. kii ma la yàqal. Mali yàqalu la. nee na ba amee doom yi la koy tuddee yow sa bopp laay iri kan. ba mën na ba jàmm mën na ba iri baal jàmm bul ma iri baal jàmm baal jàmm yow kii daa am doole de. ko mi ci bañ. way kii daa am doole de. maa ko ma du ko kon yow ka kan. iri maa la iri ko yow li ngay tëddee doon na sëkk doom. maa la ngeen di tëddee de.